waaw jërëjëf maa ngi nuyu waa Sénégal ginnaaw bi ma santé yàlla julli ci yonente bi salallahu alayhi wa sallam. Am mbégte lool ñëw fii Diakhaye 21. Li ko waral nag mooy olof dafa ni dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi moo ko gën te lu dagg lu ne moroma lay fekki. Man sama carrière dafa metti ma jaar ci ay tartar yu doy waar jaar ci ay gudd yu metti doon ñaan yàlla yàlla defal ma sutura ba li ma yàlla di wërsëg wërsëgal muy suma wërsëg man it may participer di dimbali ay doomu aadama. Waaye nag dama gis ni que éducation ci réew dafa am solo ndax réew ay xale am xam-xam ñoo ko yore réew njàng moo ko yore ndax boo jàngee da ngay am formation boo amee formation rek am nga xam-xam loo bëgg a def di nga ko def. Kon maa ngi lancé un appel solennel ci mbubb mi nga xam ne bëgg naa ko sol ngir at mu jot ma amal ndaje événement boo xam ne comme que yàlla sama baat la ma may ma siy suturlu sama baat boobu nag laa bëgg di utiliser at mu jot ma def événement bu mag lu ma ci am ci wërsëg ma xool ñaata école laa mën a tabax école yoo xam ne day nekk école yu mucc ayib ndax nag xale biy jàngi sax école ba mu war a jàngee war na nekk dans de très bonne condition war na am ay toilettes yu baax war na am courant war na am ndox war na am ay table banc ba xale bi ndaw xale bu ndaw bi buy jàngi bu xëyee buñ ko yeewee day sawar a jàngi ngir sàkku ji xam-xam. Tey am na réew yoo xamante ni dañuy jàng 18 heures de temps par jour ndax ni ñu fonkee seen jàng ndax dañ ne nit kat ginnaaw santé wér gi yaram moo lépp moo ëmb lépp waaye nag ginnaaw wér gi yaram ah util xam-xam ndax boo amul xam-xam jaahil ngay doon te yàlla dafa soxla sax di wax ak borom xam-xam yi. Kon je pense que ni maa ngi woo Sénégal tey du musique du concert waaye engagement la Sénégal moo toll foofu ay porteur de voix lañu maa ngi woo ba ci yenn porteur de voix yi nga xam ne tey ñoo bokk métier mi nañuy dugg ci agriculture ne gars yi retour au bercail delloo leen bum ca mboy mboy ga nan leen dem ci àll bi bay nañuy dugg ci santé dem ci hôpital yi dispensaire yi ñu góorgóorlu insister communiquer ngir nag ku feebar mën a faju man de duggoon naa ci handicapé yi te ba tey maa ngi ci ñoom waaye duggaat naa ci éducation ndax sama doom day jàngi te damay ñaan yàlla bu ëllëgee mu am xam-xam noppal ma tey ñi fi nekk di presse bi ku ci nekk am nga njaboot bëgg tey say doom yëpp dem di jàngi nekk dans de très bonne condition ku ci amagul soxna amagoo doom it loolu mooy sa rêve. Kon maa ngi jiital sama appel son excellence le président Macky Sall mu gëm lool nag éducation président maa ngi lay woo di woo leader de parti yëpp muy parti au pouvoir parti opposition ndax Sénégal ñun ñoo ko bokk réew mi sunu réew la bu doxee ñun ñëpp la doxal kon ngalawaay maa ngi sàkku ñaan di sàkku ndimbal tàllal sama loxo kilifa diine yi kilifa aada yi politicien technocrate ba ci société civile culture sport maa ngi woo ñëpp di profité aussi di ñaanal sunu gaynde yi les lions de la teranga ñi ngi waajal coupe du monde yàlla na leen yàlla may ndam yàlla na ngeen fa dem ci bismillahi rahmaani rahim ñibbi si waat si alhamdulilah rabil alamin ak nag ndam lu yaatoo yaatoo yaatu jërëjëf di ñaan nag di ñaanal Sadio Mané yàlla may ko wér ndax nag Sadio moom faaw mu wér. Kon maa ngi wax maa ngi lancé un appel kilifa yi jël leen kruus yi waaw juboo ngeen ak seen borom ñaanal leen suñu rakk ji Sadio Mané yàlla may ko wér équipe bi ñëpp wér kenn bañ a gaañu ñoom ñëpp ñu nekk en forme en état de forme wasalaamaaleykum. Waaw ren décembre Paris la daaw mi ngi nekk Gambi ku ne xam sa digg ak Gambi ren dëgg la daaw Gambi la woon waaye ren dañ ko déporté yóbbu ko Paris li ko waral nag mooy
Moi, événement là, bon, j'amène événement de caritatif là. Soirée bobo, m'bay lunch amre. Bounouni bissé, l'année d'or. Donc ouais, comme que fille, j'ai urgence là. Beaucoup loin de plan B. Semaine B, l'année m'a quoi voir. Manelen du Mahar, Badem France Bagnol. De mon job, ouais, c'est Guimaya la job. Moi, j'ai le tignon de les premiers pas. Donc on s'était dit qu'on allait faire une école, une classe. Mais bi ma ñëw ma gis situation bi la né yokuna ko dina ko def ñetti classe. Merci.